parce que moo lay nax day def benn paas gas ci ginnaawam boo féeyee ba ñëw fii da ngay defeen foofu nga dem boo jéggee nag foofu noonu mooy dégg ñu ngi seen émission ñun ak yéen ni ko daan defee saa su ne rek tey nag ku gis fi ñu toog xam ne tey dañoo changé studio tey ñu ngi ñëw fii ci place u Malika Place tey ñëw fii ku ne xam na ne ñu ngi ci jamonoy été nekk ci jamonoy vacances tamit ndax école commencé naa tëj ku gis fi ñu toog xam ne ni loolu moo tax tey ñu toog fi te dugg nañ si tàngaay ni ma ko waxee léegi rek bu ko defee rek seen émission ñun ak yéen ñëwoon fii tey ci place bi fas yéene waxtaanee li nga jëm si wàllu place nga xam ne bu école tëjee rek ndaw ñëpp seen xel fii place la jëm ñu war a waxtaanee yaatal sujet bu yaatoo yaatu jëm ci loolu sensibiliser ndaw ñi incha allah ànd ak suñu mag Moustapha jiite ak système Ngunju ni nga ko daan defee saa su ne ñun ak yéen bu ko defee rek dañuy bàyyi Moustapha mu nuyoo ñu daal di jàll ci Ngunju incha allah Moustapha ñu ngi lay nuyu di la bëgg di la ziar. Badaba Alamine ñu ngi lay fay bu baax di la ziar bu wér-wér di am mbégte kontaan ànd ak yéen seen Universel Vision tey ñu ngi fii ci Malika Plage waaw Bada wax na ko été bi ubbi na vacances commencé na doxantu nañu tey ñëw fii ci géej gi fas yéene dafa yéen émission spéciale vacances spéciale été ñu xool géej gi waaw xool été bi féexal xool yi tuuti mais waxtaan na waale ci géej gi itam ndax ku ne xam na ni jamono ji ndaw yëpp dañu daw uti géej gi yan géej yi la ñu war a sangoo ndax géej yëpp la ñuy sangoo ndax amuñu yemuwaay ndax dañuy bàyyi xale ñu dem géej te bañ a encadré ndax yooyu yëpp dañ ko waxtaanee fii Universel Vision ñun ak yéen seen émission bi ngeen taamu miin ko di ko xamee nuyu nañu leen siyaar leen béggee bu baax Bada Al Amin. jaajëf Moustapha jiite mi ngi noonu ni mu ko waxee rek Ngunju ñu ngi lay nuyu di la bëgg bu baax di la jaajëfal bu ko defee rek ñu bàyyi la yow tamit nga nuyoo ak mbokk internet Universel Vision yi ndax namoon nañ la. géej ngaa génn tey ñëw naa ñoo ngi nii ñu leen waxoon ci émission bi Universel Vision ànd koog moom ci ñun ak yéen kon daanaka ñoo ngi nii tey changé nañ ko gis tey xam ne tey fii ñu nekk nii plage lañ nekk ñu ngi nii ci plage u Malika bi fas yéene waxtaan ak yéen fas yéene waxtaan ñun ak xale yi ak ndaw yi nga xamante ni moom lañ fekk si fii si Malika Plage ànd koog Bada ak jiite waaw kon nag xam naa ni bu ci kan mais bu ñu ñëwaatee dina neex mi ngi noonu jërëjëf si Ngunju ñun ak yéen comme ni nga ko waxee dañoo déplacé taw ñëw fii ci plage Malika fas yéene waxtaan ak ndaw ñi nga xam ne bu école tëjee rek seen xel fii la jëm ci place bi waaye nag dinañ waxtaan tamit lu jëm ci maître nageur yi nga xam ne ñoom ñooy saytu lu jëm ci wàllu géej gi bu ko defee incha allah ñu yaatal tamit xool lu ñuy saytoo géej gi ak lu ñuy saytoo ndaw ñi nga xam ne ñu ngi ñëw fii di féexlu di nuyu équipe Universel Vision yëpp bi àndal yëpp rek di leen jaajëfal lu baax a baax bu ko defee rek Moustapha mi ngi noonu ñu bàyyi lay tamit comme mi ngi daan defee saa su ne rek ci émission yi nga développé ñu daal di continuer. waaw kay jërëjëf Bada Al Amin am mbégte bu baax ni nga koy waxee téléspectateurs yi ñu ngi suivre ñu seetaan bu baax fu waay mënti nekk ñu ngi lay bëggee bu baax. été baa ngi nii Alioune Badara mais li la njëkk a wane été baa ngi nii mais xoolal gars yi ni sañse tey. waaw xoolal système Ngunju ni mu fi mu génn tey def légèrement nii xoolal Alioune Badara dellu nekk jeune. bon may tësam xam nga yaa ma gën a xam. tey ànd ak Oustaz Ba moo tax tey ànd ak Oustaz waaw loolu feeñ na fii tey mais am nañu mbégte bu baax ñooy fii si géej gi. li lay wan ni plage bi été bi commencé na mooy xool géej gi tey. waaw tey journée ordinaire la mais géej gaa ngi fees dell. nit ñi ñëw nañu bu baax di féexal seen xol. c'est normal jaadu na. jaadu na waaw espace la boo xamante ni dañu war a ñëw nooyu beneen air parce que fii air pur moo fi nekk. géej boo jàkkaarloo di ko xool sa yëg-yëg sa gis-gis dafay yaatu ndax di nga gis lu kawe lu garaaw muy créature boo xamante ni boo ko xoolee li mu lay def ci inspiration day bari. da nga fi gis yàlla da nga fi yëg yàlla voilà su dee da nga bëgg a féexal sa xol itam da nga koy am bu baax sangu ci ndoxu géej beeg yëpp mais ñu bàyyi xel bu baax ni ñu ngi fii ci Malika bokk na si zone yi nga xamante ni géej bi dafa am melokaan. waaw dafa am melokaan ba tax dañ koy tere ci wàllu sangu surtout nga dugg ci fu sori dafa am yemuwaay foo war a mën a yem loolu dañ koy bàyyi loo xel ñëpp incha allah rabbi mais en cas tamit xale yi bu ñu ñëw géej ñu xam nan la ñuy ñëwee géej waaw. bañ a bàyyi xale dañu dem ñoom kese noonu parce que ku na xam ne xale li ci xelam rek lay topp waaw li ci xelam rek lay topp su ko defee dañ koy bàyyi xel bu baax mais du ñàkk après si kanam dañu am benn maître nageur bi nga xam ne dina fi teew waxtaan ak ñun fa la ñu war a mën a yem naka lañ war a mën a sangoo ci géej gi mais ak géej gi itam naka lañ ci war a mën a nekkee
voilà yooyu war nañ ko waxtaan ci kanam Alioune Badara incha allah rabbi mais ñu ngi bëgg bu baax daal si été bi si ñëw fii change benn air voilà jërëjëf Moustapha mii noonu ni nga ko waxee léegi rek Ngunju ku ne xam na ne ñu ngi si jamonoy été nekk ci école tamit tëj ndax ñu commencé jël vacances waaye est-ce que xel bi su ma doon laaj tey est-ce que ndaw ñi buñ tëjee rek dañ leen war a bàyyi ñu jëm si place maanaam chaque jour di féexlu si lu si ñàkk nag mais tamit est-ce que jarul parents yi jël seen matukaay di bàyyi xel xale yi. ankay Bada loolu moom jot na sëkk pour parents d'élèves yi mën a mat na sëkk pour parents d'élèves yi mën a jël seen i engagement ci njaboot gi duñ ne dañuy jàng année bi yëpp am nañ benn 3 mois vacances rek ci vacances bi yëpp seen xel fan lay njëkk a xalaat dañu war a dem plage pour mën a féete seen vacances foofu non non am na yeneen bërëb yoo xamante ni di nga si mën a gis sa bopp 100% di nga si mën a xam tamit xamaale ku ci xamul woon sa diine di nga si mën a xam sa diine lu mel ni daara Oustaz Malick Mbaye tey boo jëlee sa doom yóbbu ko fa amaana dina fa jëlee beneen xam-xam boo xamante ni boole kook xam-xam bi nga xamante ni moom jàng na français bi mu boole kook xam-xam bi nga xamante ni alxuraan bi la koy booleel kon loolu njëriñ la ci xale bi te bu màggee dana xam ni kat waajuram fowewu ko woon daal fowewul woon ndawam kon boole na ci ndawam ñaari côté yëpp boole ko mais léegi ñoom bu fekk école tëjee rek vacances yi moom plage rek lañ ci xalaat te loolu moom wax dëgg yàlla war nañ am esprit dépassement pour di dem ci plage yi. jërëjëf su ma la déggee léegi yaa ngi tudd daaray Malick Mbaye Bollé mu mel ne moom tamit day def ay cours de vacances yoo xamante ni yu jëm ci wàllu yu mel noonu la pour xale yi bu ñu tëjee ñu mën a indi foofu ñuy def ñuy fer iji wala ñuy jàng xam-xam ak yooyu noonu est-ce que jarul tamit ndaw ñi mag ñi bàyyi xel loolu jël ndaw ñi di leen dugal ci ay arab ak wala daar yu mel noonu ñu bañ a bàyyi leen ñu viddi rek toog di xaar 3 mois yooyu est-ce que jarul loolu tamit. bañ a jar na ko bu baax parce que booy xool léegi nga commencé dégg ñu naan diw lab na fii diw lab na fii diw lab na fii loolu moo koy indi kon man moom bu may waxaat damay waxaat ci côté parents d'élèves yi lay gën a soññiwaat ñu jël leen ñu dugal leen ci daara yi ñu concentré wu ci daara yi vacances du pour fo vacances donte da nga jël vacances parce que année bi yëpp da nga ko jàng yow 5 heures du matin guddee wàcc ak yooyu noonu mais après am na foo xamante ni sa esprit dafay tranquille parce que boo jàngee ba ñëw alxuraan bu nekkee si sa dënn leneen dootu la yittee la ci àdduna leneen tamit dootu la ñoroti. jërëjëf Ngunju jox la Moustapha micro bi Moustapha mu mel ne li ma wax léegi rek ku ci mel ne daaray Malick Mbaye Bollé wala yu mel noonu ak yu mel noonu ñu ngi nuyu Oustaz Malick Mbaye Bollé baax di ko ziar il ko jarul parents yi di def jël seen i doom ba école tëjee 3 mois yi nga xam ne dañ koy toog noppalu ko ñu bañ kaa noppalu dem yóbbu leen ci daara wala ci arabe yi wala yu mel noonu pour ñu yokk seen xam-xam il ko jarul loolu ñu bañ leen a bàyyi rek ñu vidd. waaw Alioune Badara dina ko jar si benn côté parce que ku ne xam na ni jàng 9 mois dafa xaw a métti soo ko bàyyee mu toogaat 3 mois yëpp mu foowee ko lim jàngoon du ko capté da koy fàttewaat moo gaaw su ñëwaatee balaa muy rattrapé waat école dina demaat ay 3 mois 6 mois mu soogee amaat niveau amaat rythme mu jàng bi kon day jaadu ay cours de vacances muy am parce que moo amoon jamono bu njëkk ba léegi boo nekkaan xale mu sa jàng ba école tëj ba bëgg a dem vacances dañ la naan vacances doo fa yàgg ay 15 jours ngay dem vacances ñëwaat dem dugg cours de vacances pour dabuwaale année prépare année bii di ñëw benn ñaar ba su fekkee ne comme Sénégal yu si ëpp daara nasaraan la ñu dugal xale yi jamonoy cours de vacances ñu dugal leen si daara alxuraan pour ñu dabuwaat seen wàllu diine loolu dafay jaadu ci xale yëpp quoi ñu bàyyi xel bu baax mais looy nekk cours de vacances itam du tee parfois ngay am ay samedi ak dimanche yoo xam doo ko jàng mun nga relax ànd ak njaboot ji gunge leen ñëw ñam plage ñu xam géej xam li fi nekk xam ni bu baax espace de vie la boo xam ne ci waroon nekk di dund bu baax te yokku tuuti xel mi mu gën a yaatu loolu dafay am solo bu baax Alioune Badara. tey en tant que père de famille tey yow kon d'accord nga ci loolu ñu jël xale yi yëpp bañ leen a bàyyi rek ñu toog 3 mois yëpp duñ def benn activité boo xam ne da jëm si seen wàllu jàng wala seen wàllu diine wala seen wàllu àdduna. non du ma d'accord si ñuy jël xale yi bàyyi leen 3 mois yëpp ñu dem fooy ji ko. loolu du logique sax du jaadu. voilà li gën a normal mooy que ñoo xam ni xale yi dañu war a mën a am nu leen encadré jàngal leen naka la ñuy dundee ak mois de vacances yi dina am ay camps de vacances day am ay colonies de vacances yi nga xam ne dañuy jël xale yi benn 21 jours 14 jours wala benn durée boo xamante ne ay 1 mois wala 40 jours encadré xale yi dafa suñu beneen formation dafa suñu beneen xam-xam yooyu pendant vacances nga mën a def ci biir xale yi
mais jox bàyyi xale 3 mois de vacances mu foofu moom loolu erreur weesu ko ci parent moo xam ne yaa ngi koy bàyyi sa doom mu koy dem di ko defi ci quoi. mi ngi noonu li ko Moustapha waxee rek kon jaaduwul tamit ñu bàyyi xale yi 3 mois yoo xamante ni dañ leen a bàyyi topp seen bànneexu bakkan rek waaye tamit Moustapha est-ce que jarul tamit xale yi yaakaar naa ni place boo fi ñëwee dina am loo fi jàngal lu bëri waaye tamit dina ubbi sa xel. yaakaar naa ni du ñëw tamit am na ñoo xam ne ni caaxaan moo leen fi indi waaye am na tamit ñëw nañ pour jël ci air ànd ak jamono gi changer vie maanaam dund loo xale yi leneen loo xamante ni dina leen ci àdduna di ko tamit du jar loolu ñu koy def. waaw Alioune Badara dafay jaadu kay parce que xam nga parents yu bëri tey seen doom dañ leen sut benn xel ci wàllu technologique ci wàllu digital téléphone. dañuy toog di xool fi ay Miami di xool ay Bolivie di xool ay dëkk yoo xamante ni été bi da nga dem ci plage yi di foo di bégee sa bopp. da nga dem ci plage yi ànd ak sa bon ñu wax ko mu lees ànd sa gel comme ni ñu ko sama disee cakaay foo yooyu dafay indi problème yoo xamante ni boo yi nga bëgg a copie fii waaw dañ nga bëgg a copie fii waaw si def ay vacances ànd ak xale yi dem ci géej gi sangu foo yooyu nag dañu war a encadrer xale yi parents yi foo leen war a encadrer xale yi foo leen war a yaraat xale yi foo leen waxtaan ak ñoom ni leen géej gi su nga fa demee dañoo war a def pour bëggal seen xol pour foo mais pas ngay def pour dafa yëfu saay-saay wala pour dem fa defee yéen kii yooyu ci wàllu dañ ko war a teel encadrer xale teel leen ko xamal ni waru seen dund voilà loolu dafay bokk ci sinon bu leen bàyyee nii rek day doy waar surtout da nga gis ay images yu fiitewu ay lomotif yi ngay dégg ñu génn yu bëri fa lay amee ci vacances lay am ci piscine yi lay am ci plage yi lay am ci espace privé yi nga xam dañ koy loué fa lay amee ba pour ne pas citer yenn place publique yi nga xamante dañ koy loué muy ndur la de mais dañ ku ne xam ne fi mu amee voilà yii ay piscine la ñuy dem loué ko nekk fa ñoom dong yii dañuy dem ci benn géej yi nga xamante dañ ko privatiser du ñëpp ñoo fa am accès voilà ba ngay fay du ñëpp ñoo la fay fekk mais ñoo la xam ne xale daal dafa war def yëfu xale voilà xale dafa war def yëfu xale mais pas mu dépassé wala du xool yi nga xamante ne Occident la am fële la amee bitim réew di ko copie di ko indi suñu réew loolu day yàq lu bari daal. mi ngi noonu jërëjëf Moustapha mu mel ne suñu invité ñëw na mooy maître nageur yi nga xam ne ñoom lañu invité war a waxtaan ak ñoom lu jëm ci wàllu place bi ak nañ lañ saytoo place bi ba aar xale yi nga xam ne xamuñu fu ñuy yem bu ko defee rek incha allah taala ñu doxante ci tefes gi waxtaan ak ñoom incha allah waaw après ñu ñëwaat ci émission bi plateau bi fii ndax léegi li waxtaan bi Moustapha bu ko defee rek incha allah ñu dem foofu te ñëwaat jaajëf. ok jërëjëf mbokk téléspectateurs yi ñu ngi fii ci Malika Plage wax nañ la ko léegi si ñun ak yéen ñu ngi ci plage bi ñëw tey na waxtaan ci ni ñu ko waxee waxtaan ci émission yi été bi ñëw na vacances bi ñëw na xale kay mun leen téye dañuy dem géej ñoom ñëpp yan géej lañ war a dem naka lañ war a demee géej ña la ñu fekk géej am na kenn kuñ ci am maître nageur la sama toomaal Moustapha la tudd Camara nekk fii ci Malika Plage bon j'espère que après dina gën a yaatal ci wàll bépp toomaal ñu ngi nuyu baax di la ziar. waaw di la jox sa wàccuwaay bu mat sëkk di la ziyaare di am contentement bu baax si teew bi ngeen teew fii bokk aussi si sensibiliser nit ñi ak élèves yi vu que vacances yi jot na ba pare di nuyu maîtres nageurs yi nekk Malika Plage yëpp di nuyu sunu président bu fédération des maîtres nageurs Ibrahima Fall au passage ak major Ablaye Ndiaye bu sapeur pompier ak sergent yeeg yëpp di leen ziar di leen nuyu di nuyu sunu benn collègue Moussa Touré sapeur bokk na tamit sunu formation fii si maîtres nageurs yi waaw. di bee foofu sama nuyoo quoi. ok jërëjëf Thomas bu ko defee ñi nga am mbégte bu baax jàkkaarloo ak yow li ñu leen njëkk a laaj mooy naka ngeen ñëwee nekk maître nageur fii état moo leen fi teg leen fii wala volontairement yéen a ñëw pour nekk maître nageur fii. waaw soo gisee loolu dafa doon loo xamante dafa yéeme parce que 2021 dafa amoon mort collectif bu amoon si plage bi léegi loolu ñu gis ko ñun ñu dëkk si dëkk bi doon ay doomu Malika loolu métti ñu trop parce que yàlla dimbali nañu mën nañu fay tuuti ñu ne pourquoi pas ñu volontaire ñëw si plage bi dimbali baigneurs yi nga xamante ne ñoo fi ñëw parce que dafa doon plage kenn mënu ko interdire. plage kenn mënu ko interdire parce que tey jii soo sampee fii ne ay gendarmerie wala ay policier xale yi dañuy dem beneen côté dañuy topp littoral bi di dox rek ba keroog bu ñu gisee fu ñu mën a sangu ñu sangu te loolu muy représenter danger. léegi nag ñun ñu rendre compte si loolu ñu ne pourquoi pas ñu volontaire si lañ mettre sunu emplacement en 2022 avec le sous-préfet Diawara avec le monsieur maire Talla Gadiaga di ko nuyu au passage noonu lañ fi ñëwee quoi. jusqu'à présent ñu ngi nekk volontariat. amuñu salaire amuñu dara depuis 2022 ba léegi ñu ngi fii nii si plage bi.
non dégg ma 2022 ngeen nekk fii volontariat amu leen salaire amu leen dara. léegi ñu ngi fii nii si plage bi depuis 2022 ba léegi ñu ngi fii nii. mais minimum xanaa jot ngeen ay matériels yi nga xam ne moom ngeen di demee ay yére ak ay dispositions yoo xam ne ay matériels yëpp. non fii daanaka amuñu fi benn matériel parce que bu ñuy def sauvetage nii la ñuy demee def sauvetage da ngay gis 3 maîtres nageurs si benn victime parce que plage bi dafa doon plage boo xamante ne su courant d'arrachement bi fooree. benn maître nageur kese mënu génne benn nit. di ko doon waxee sànq tey ñëwoon fii nag pour sensibiliser ndaw ñi nga xam ne ñi ngi féexloo fii wala ñi ngi def passé seen vacances fii ci plage Malika bi di taxaw ak maître nageur yi nga xam ne ñoo géré fii tur bi Abdoulaye Diop maître nageur Abdoulaye Diop ak Talla Sall ñu ngi lay ziar baax ak Pape Kébé ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax ñoom ñi nga xam ne ñoo géré fii ak équipe bi ñu ko àndal yëpp bu ko defee ñu war a waxtaan ak ñoom rek lu jëm ci wàllu ndox mi ak danger yi nga xam ne plage bi yan danger moo nekk ci plage bi nga xam ne mooy plage Malika boo xam ne ñu bëri boo tuddee Malika rek seen fit day tiit wala dañ koy moytu bu ko defee ci taala yu njëkk rek comme mooy président ñu ngi lay ziar grand taala. asalaamaaleykum maa ngi delloo ziar bu baax di leen jaajëfal aussi ci teewaay bi ngeen fi teew aussi di leen remercier bu baax a baax comme ni nga ko waxee rek plage bu Malika mooy plage bi nga xamante dafa féete ci grande côte bi waaw day am ay bayin di wax ay canal ñenn ñi di ko wax ay xor moo waral xor yooyu nag ñu bari day ñi ñëw di fi sangu duñ ko xam léegi nag ñoom en général mooy place yi nga xamante ni booy xool day mel ni mooy gën a neex a sangoo ndax dafay mel ni piscine ciy bët mais boo fa duggee dafay am benn courant boo xamante ni dafay arracher de telle vitesse boo xamante ni doo comprendre quoi léegi nag yu bëree bëri loolu moom moo leen di noyeloo parce que bu ñëwee foofu la ñuy profité di dugg di sangu après nag loolu moom moo leen di labloo ñun nag en tant que des maîtres nageurs on est là depuis 2022 dañu créé brigade de surveillance bi ci ndigalu maire ak sous-préfet bi fi nekk quoi léegi nag bi ñu fi installé yàlla defal nañu suñu première année bi dañoo def 0 cas de noyade depuis boobu ba léegi aussi noyade yi nga xamante moo daan am plage Malika wàññeeku na bu baax a baax ndax Malika d'habitude da nga daan dégg ay dizaine de morts quinzaine mais léegi xëy na affaire yi wàññeeku na parce que yenn saa yi benn léegi ngay benn wala ñaar wala ñett waaw te loolu lépp aussi lu métti la ndax benn bakkan dafa fort non loolu nag bokk na li nga xamante ni moom moo ñu gën a métti tax ñu installé fii brigade de surveillance on est des bénévoles waaw. nee nga depuis 2022 nga créé woon équipe bi ndax maire bi comme ni nga ko waxee mi ngi leen di jàppale di leen gestu yéen maîtres nageurs yi nekk fii. waaw maire nag wax dëgg yàlla leen li muy jàppale daal mooy de libéré nañu benn espace boo xamante ni pour le moment foofu lañ nekk beneen bi mooy fexe na ba defal ñu ay formation waaw fayal nañu def formation maître nageur loolu mooy ndimbalu maire joxoon nañu fi ay quelques matériels yoo xam ay gilet la mais fi ñu toll nii moom ñi ngi koy xaar aussi ci mu jàppale ñu bu baax a baax ndax ñun manqué nañ ay matériel bu baax a baax a baax a baax